ñaar dañu nañu démb fële ca Kaolack poids léger premier tirage Djidjack Djilass daan ko Ndiak Sène Djidjack Djidjack day confirmer wala Ndiak day jël revanche Djidjack Djilass Ndiak Sène Somone final poids léger ba 5 novembre 2023 association Ndiom Ñaal ñoo woote fi ci Diouroup songale na ko Djidjack Djilass Ndiak Sène Somone mboot ndeysaan xale yaa ngay bëre Djidjack Djilass Ndiak Sène Djidjack Ndiak Sène rëpp nañu Djidjack war na ko ndombo jeex na lu xew lu arbitre di wax jeex na ñu déglu arbitre di wax waaw ndeysaan lu arbitre di wax arbitre yaa ngay concerté wu waaw dañuy bëre waat arbitre woote waat na mënoon ngeen àggale action waaw ndeysaan da ngeen waroon àggale action ba arbitre sifflé waat na Ndiak Sène Somone Djidjack Djilass ndeysaan da ngeen waroon continuer seen action lu waay am jël waaw Ndiak Sène Djidjack Djilass final poids léger Ndiak Sène Djidjack Ndiak Sène Somone waaw Ndiak Sène jël na revanche am ndeysaan ci Djidjack Ndiak Sène Somone daan na Djidjack Djilass